Nous avons
ñu né ñi kaal du xër ay ray ko nit ñi war am ciow bi dem football xala dafa duggal paaka bi fi pour dem nit wala ñun dañ japp wa bur di leen reen bi wala dañ leen tondor du ay xër wala la dañuy ñaan ñu atté boy yi dañ leen atté ndax xam nañ ne bu ñu leen atté bayyi leen am na ñu may liberté provisoire est ce que dañ daw rek bi ñu ngi fi waxam ñu ngi ci manifestation dañ leen may liberté provisoire bu atté jotté ñu atté leen dañ ñu ko chef parce que dañ yaakaar na ñoy mayon faible bi internet bi nee nañ ay dëmm lañ saaga nañ ñu ay nday def nañ lépp benn booy waxam bind loo xam ne ñun d' accord ñu si ñuy jël dugal si kaso bi waaye ñi ñuy def ñi ñuy tam ay dëmm nag ñi ñuy tam ay dëmm mel ni dañ ñu mas a gis ñuy lekk nit kon léegi dëmm bëri na ndax ñi ñuy ñi ñëpp waxam lañ dëkk si waa kon ñu di dëmm lañ si seen waaw kon léegi jour am na ay doom yu waxaat ñu kaañu si finance kenn ñëwul ne ñu mbar sa kenn ñun ñoo jël suñu supporter dem faji ji kenn waxuñu dara man dama jàppane yëf yi si ngal yi la bu dee plan politique nag damay autorité mbuur ëpp ñu ñu de nous sommes 125,000 personnes waxam loolu kenn ëpp ñu kenn gënu ñu bëri ñoo ëpp département yu bëri population kon dañuy ñaan président yaa jiite ñëpp ay sénégalais lañ fii lañ dëkk si dëkk bi bi ñuy dëkk Dakar ñiy dëkk Dakar bëriwul 1601 lañ sañ ci wakkaal ñu xam suñu bopp ndax xam suñu cosaan demuñu fenn ñu ngi dëkk fii toolaanewuñu fenn ñu ngi ñëw dëkk fii kon nañ ñu respecté ndax dëkk boog Dakar origine ñoo jiitu ci penc yeeg ñaar kon nañ ñu respecté ñoo les autochtones suñu fi jógee histoire Dakar dootul am sens ndax dañ naan ñun ñoo jëkk dëkk Dakar dañ ñu respecté par rapport à ça ni ñu respecté ñeneen si feneen fu ñu dëkk moo tax ñu respecté suñu organisation coutumière yi may waaw ak am bu ñu kenn dugal ci piège mooy bëgg ñu ñëw ñu ne pare fii rek am ñu ne bëri ñu ne waaw ak am ngay yàq ñu ngay def la nañ tenir bon bu kenn yàq dara bu kenn yàq dara lu jot rek dinañ ko wax ni ñu def nii wakaam yëpp génn kontaan nañ nañu continuer la mobilisation damay wax ngaala nañ ci doon di chaque semaine ñu mobiliser gis nañ ko ñu tëj ay homme politique ñuy mobiliser wu chaque vendredi on le passe mais buñ ko defee ñu koy def si jàmm ñuy organiser xool ku bëgg yàq yëf yi ndax man dañu infiltré ñu jël la teg la fële ñu mobiliser wu pour ña nekk tamit si kaso bi ñu xam ne ñii nekk si biñ biti fii fàtte wu ñu leen kon ñu ngi gërëm ñëpp.